بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم السلام عليكم نيجي ديلو سي واد زياره مبوك يو تedd ييب te di leen ndokkeel ci waxtu bu tedd bi di waxtu aljumaa waaye dellu si di sant yàlla moom mi nga xam ni moo wax la in shakartum la azidannakum su ngeen ma santee ma dolli leen te loolu mooy waral jaam warul tàyyi mukk ci di sant yàlla ndax bés bu xëy rek jaam bi dafay soxlo ndollent ci digganteem ak borom waaye nuy dellu it di yeesal sunu ziyaara ci sang bu tedd bi nga xam ni moo di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te yàlla jël lépp loo xam ni ngëneel la waaye jël lépp loo xam ni fuyu daat la waaye jël lépp loo xam ni leer la mu def ko ci dënnam moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo taxoon nuy wax ni baatu wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin bi yàlla wax yonent bi ni ko yónniwuma la ludul ngir nga doon yërmande ci xeet wi ñu wax ni yonent bi dafay ñëw pour xettali doomu aadama yi waaye aussi en général dafay ñëw pour xettali mbindeef yi ñu wax ni moom Muhammad képp koo xam ni mbindeefu yàlla nga rek moom mooy ki ñëw pour xettali la waaye nag xettali bi nga xam ni moom lañu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mënal dafay tegu ci ay base mooy dafa ñëw pour xettali suñuy jukko pour xettali suñuy jukko ndax kenn koo gis rek ci mbindeef yi rawatina ci bani aadam am na jukko waaw léegi nag jukko bi mu am ndax jukko la bu yàlla gërëm walla jukko la bu yàlla gërëmul loolu moo sabab yonent bi sallallahu alayhi wa sallam
ñëw moom pour wan ñu yoon bi mu ñëw pour wan ñu yoon bi ndax yàlla comme dajale na lépp luy jukko bu rafet ci moom ba tax mu ni ko wa innaka la ala xuluqin azim yàlla ni ko fa ni tànne jukko ya tànnal naa la yow Muhammad nga amee jukko bi nga xam ni moo ma ca dàq ñu wax nag ni kon liy des ñu ni mooy moom mu ñëw jàngal ñu jukko yi yàlla gër yonent bi moom la ñuy jàngal si moo tax yàlla ni su ñëwee ma yabal ko ci yéen rek war ngeen gis ni yabal bi ma koy yabal yépp dafa fekk muy doon seen njëriñ yonent bi sunu njëriñ la bu ñëwul woon moom Muhammad kon bani aadam du ñu mën a tànn jukko ju rafet moo tax sunu njëriñ la léegi da ngay dégg nit ni lii dama koy protéger ndax sama patrimoine la yonent bi suñu njëriñ la boo xam ni moo tax lépp lu ñuy jaamoo ci yàlla yàlla mën a nangu ni jaamu juñ koy jaamu bu sell waaw suñ ko ci boolewul lépp lu ñu mën a def yàlla du nangu loolu waaw ndax alquran la yàlla moo ni laqad jaakum rasulun min anfusikum kon ci ñun la ko jële ci ñun la bokk muy ci bani aadam waaw mu ni azizun alayhi ma anitum harisun alaykum bil muminina raufun rahim waaw yàlla moo ni yi ngeen doon jëf léeg-léeg jëf yi nekk yoo xam ni yu doye di la yi ngeen doon jëf yi amuleen yaqiin ni jëf ya man yàlla naaka nangu mu ni bi ma yebalee Muhammad rek dama mujj di xool ci jëmmam moom di leen nangul seen jëf ba bu sellul woon ma xool ci jëmmam moom nangu ko waaw mooy azizun alayhi ma anitum harisun alaykum bil muminina raufun rahim waaw te teewul yàlla génne ko ci ñun moo tax yonent bi it bi mu ñëwee mu jàngal ñu sunu digganteeg yàlla maanaam nan lañ koy rafetale waaw mooy jullit bi day fexe di rafetal digganteem ak yàlla mu jàngal ñu ni ñuy rafetalee suñu digganteeg suñu borom nee na dafay tegu ci ay conditions waaye itam dafay tegu ci ay principe waaw condition bi jiitu nga xam ni mooy tax mbindeef bi yàlla nangu ni mi ngi bëgg rafetal digganteem ak moom borom bi condition bu jiitu mooy jaamu yàlla wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li yaabuduni yàlla nee na nit ñi ak jinne yi nee na li ma leen di yaatal nañu xam ni bind gi ma leen bind nee na dara sababu ko lu dul ñoom ñépp ñu war a dellu si di ma jaam loolu mooy condition bu njëkk moo tax boo dul jaamu yàlla munoo sàkku luy rafetal sa digganteeg sa borom mënul nekk déedéet waaw dañ ni bala sa digganteeg sa borom di rafet liy jiitu mooy nga nangu ni yow jaam nga ba noppi nangu ni it yàlla mooy sa borom waaw boobu mooy bi jiitu da ngay nangu ni yow jaam nga waaw ñu ni nangu nga ni jaam nga dellu nangu ni yàlla moom mooy sa borom waaw boobu mooy bi jiitu boobu mooy condition bi njëkk bi léegi nag nangu ni doon nga jaam mooy li la yàlla teg nga mën a nangu lool ndax jaamkat day nangu li nga xam ni ki ko moom la ko teg ñu ni ki la moom kan la nga ni yàlla la ñu ni kon nangul li la yàlla teg ba noppi nangul li la yàlla teg nag li ci yàlla jiital ni na nga ko bàyyi xel nee na mooy na nga may jaamu ñu laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko léegi ci jaamu jooju suñ ko doon jéem nu ñuy def mu ni di leen julli
wa aqimu salaat waaw ngeen di taxawal julli waaw wa atu zakat mu ni na ngeen di natt azaka su ngeen ko amee mu ni na ngeen di dellu it ci biir natt azaka boobu ngeen xam ni wërsëg bu leen yàlla jox la xañ ko ñeneen ñi nga xam ni yéen tay xëy na yéen a ngi génne di leen ko jox ñoom waaw kon maanaam day delluwaat ci coobare yàlla ndax yàlla ay tëddalee noonu waaw walaw basata allahu rizqa li ibadihi la baxaw fil ard waaw yàlla dafa ni su ma jëloon ñëpp teg leen ci benn point d'égalité nee na kon suuf mooy njëkk yàq nee na su ma jëloon ñëpp yamale leen teg leen ci benn point d'égalité waxu ko nag ci wàllu maanaam nit ñi ak seen melokaan daf koy wax ci wàllu séddale wërsëg waaw walaw basata allahu rizqa la wax li ibadihi la baxaw fil ard ndax buñ ne yàlla nee na su jëloon ñëpp teg leen ci benn point d'égalité te tuddunu wërsëg dañuy yaakaar ni maanaam ci gënalante la déedéet waaw du dellu ci gënalante day dellu ci séddale yàlla maanaam yàlla jël kii jox ko ba pare xañ kale que mu jox amul benn mérite bu tax yàlla jox waaye que mu xañit amul sanction bu tax yàlla xañ ko daf ko def ci coobare waaw mooy doxalee noonu ba ci buy bind ci mbindeef yi sax da nga ko ciy gis yaxluqu maa yasha wa yaxtaar waaw yàlla day bind léeg-léeg mu bind ci diversité léeg-léeg mu bind nam ko neexe su ci paree mu daal di tànn moom yonent bi ni ngeen dellu it bu shahru ramadan jotee mu ni ngeen woor waaye li ëpp solo mu ni ngeen dellu di dimbalante te amee jukko yu rafet waaw amee jukko yu rafet jukko yi nag yonent bi ni alquran moo ci jiitu alquran moo jiitu ci maanaam jukko yi looloo tax sayyidatuna Aïcha radiyallahu taala anha bi ñu ko laajee ni ko yow comme nekk ngaat Muhammad jàngal ñu jukkoom lan la dafa ni ñu jukko Muhammad mooy alquran waaw mu ni mooy alquran ñu ni ko lu tax mu ni ndax dama mësul gis lu alquran bëgg te santaane ko te Muhammad jëfu ko mësuma gisit lu alquran tere te Muhammad bàyyiwu ko waaw mu ni te dox bi muy dox yépp da ngay gis ni alquran lay teg ci kanamam waaw moo tax ma ni jukkoom mooy alquran ci la ñu yonent bi di jàngal ba jàngal ñu li aju ci julli bi nga xam ni moom la ñoo tuddee julli jumaa muy daje bi ñuy daje jour aljuma ya ayyuha alladina amanu ida nudiya li salati min yawmi aljumaa fasaw ila dhikri llahi wa zaru lbay'a dhalikum xayrun lakum in kuntum taalamun alquran ni kon fu ngeen déggee mu ni ñu woote ni nañu ñëw julli aljuma mooy waxuñu woote boo xam ni maanaam nit ki rek day taxaw ni kaay leen julli aljuma déedéet mooy noddu ga waaw mu ni fu nu déggee ñu noddu woote julli aljuma yàlla nee na na ngeen dëgërali seen tànk ci waaxu def seen yitte ci dem wuy ji woote go waaw dem wuy ji woote go mu ni bu ngeen déggee ñu woote julli aljuma nee na na ngeen dëgëral seeni tànk ci waaxu def seen ay yitte tourné jëm ci wuy ji woote googu waaw fas awi ila zikrillahi waaw ca woote yàlla boobu waaw yàlla ni na ngeen ca jëm waaw na ngeen jëm ca woote ga léegi nag mu ni soññi bi mu ñu soññi moom alquran wax ni bu ñu wootee aljuma dem leen ca woote ga nee nañu foofu loo fa def lu dul wuy ji woote ga moo ko gën waaw wuy ji woote julli ja nee nañu moo ko gën waaw ñu ni loo fa def rek lu dul maanaam nañ ko mën a déggee ci wolof ni dem julli ji jumaa
ñu ni dem julli ji juma moo gën la nga doon def loolu moo tax ñuy imposer waxtu julli juma bu jotee lépp lu nit doon def comme liggéey ci chantier ci travaux ci beneen yitteeg nga dagg loolu dem wuy ji woote yàlla waaw ndax leneen loo defaat rek nee nañu li ëpp solo mooy dem wuy ji woote ga alquran waaw iza nudiya li salaati min yawmi aljumaa fasawi ila dhikrillahi wa zarul bay'a dhalikum xayrun lakum in kuntum ta'lamun waaw ñu ni kon yonent bi jàngal ñu ni julli ji juma maanaam julli ji aljuma nee na dafa am part boo xam ni part bu yaatu la ci dundu nit ki waaw maanaam ci dundu jullit gi waaw ndax yaa ayyuha allazina amanu la wax xam nga yàlla dina wax yaa ayyuha naas nga ni dafa généraliser wax na nit ñëpp waaw léeg-léeg mu ni yaa ayyuha allazina kafaru nga ni mi ngi wax ñi weddi di yéeféeri mu ni yaa ulil albaab nga ni borom xel yi lay waxal waaye su waxee yaa ayyuha allazina amanu mooy ñi nga xam ni ñoom gëm nañu ba noppi seen ngëm nekk lu dëgg waaw maanaam gëm ba noppi seen ngëm nekk loo xam ni lu dëggu la mu wax nag ni iza nudiya li salaati min yawmi aljumaa fasawi ila zikrillahi waaw wa zarul bay'a dhalikum xayrun lakum in kuntum ta'lamun waaw dellu wax ni fa ida qudiyati salaatu fantashiru fi l ardi waaw wabtaqu min fadlillahi wazkuru llaha kasiran laallakum tuflihun waaw nee na bu julli ba jeexee nag nee na mën ngeen tasaaroo ci kaw suuf maanaam kenn ku nekk dellu ca yitteem waaye nee na yitte ya lu muy bare bare bu leen ca fàtte wut yitte bi jëriñ seen diggante rox ak seen borom ëllëg waaw mooy fa iza qudiyati salaatu fantashiru fil ardi wabtaqu min fadlillahi waaw nee na nag maanaam su julli ja jeexee muy julli aljuma ja nga delluwaat ci sa yitte waaye yitte ye lu mu bare bare na nga bàyyi xel nag wut nag li lay jëri sa diggante ak sa borom waaw looloo taxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu daan jàngale li jëm ci julli aljuma muy wax ni julli aljuma lu ñuy waajal la waaw nee na maanaam lu ñuy waajal lu ñuy prévoir ci jour bi la waaw waxul rek nga dem fa ni accidentellement nii waaw déedéet yonent bi dafa ni maanaam julli aljuma lu ñuy waajal la moo tax nga daan gis ya ñoo tuddee ay république islamique ñu daan dem ba ñoom maanaam jour vendredi ñu dem ba def ko férié waaw réew ya ñoo tuddee ay république islamique dañ daan dem ba wax ni ñoom kat jour bi ñuy def férié mooy jour vendredi waaw ndax itam jour dimanche bi nekk férié dëgg la waaye jour dimanche bi nekk férié yi sunu mbokk yi nga xam ne mooy suñu mbokk chrétiens yi ñoom ci la ñuy def église waaw boo leen ko laajee dañ lay wax ñoom dimanche dañuy def église waaw gis nga ñoom dañuy wax dimanche dañuy dem julli ji jour dimanche bi nekk férié parce que calendrier bi ñu yore li ëpp ci lu ñu établir ci feet yi date yi ñi nga xamee ni mooy suñu mbokk tubaab yi ñoo ko établir république islamique yi jël jour bi nga xam ne jour aljuma la def ko férié waaw ñu ni lu tax ñu ni ndax ñoom dañoo yëg ni maanaam julli aljuma ji dañ ko war a waajal ndax yàlla ko santaan waaw yàlla moo ni ca jamono jooju looy def maanaam lu dul julli ji aljuma moo gën la ngay def waaw moo tax bu jotee ñu ni boutique ba tëjal bu jotee ñu ni chantier ba bàyyi ko fa su jotee ñu ni la nga doon liggéey teg ko fa te dem julli ji ñu ni ba julli ja jeex nag waaw ñu ni nga dem julli ji ba julli ja jeex waaw teg la nga doon def am na ci réew yoo xam ne tey ji soo demee ba Màkka ci yenn béréb boutique yi sax duñ ko tëj noonu lañ koy bàyyee waaw dañuy bàyyi boutique yépp dem waaw dem julli ji nga gis yoo xam ni ci ay réew yu mel ni Màkka am na ca da ngay gis la ñoo tuddee police religieuse boobu lan mooy seen liggéey mooy tey jii su aljuma jotee su nu noddee dañuy xool kan moo des ba léegi ca bureau wala ca place am wax ni moom day continuer di liggéey waaw ñu jox ko contravention waaw jox ko contravention sanctionné ko waaw
ni ngay def tey ji soo jaaree li nga xamee ni maanaam du yoon tey wala nga def lu dul yoon wala nga jaar foo warul jaar ci tëli policier bi arrêté la jox la contravention waaw bindal la 3000 wala 2000 wala 5000 ni la demal fay selon infraction bi nga def waaw police religieuse yooyu dañuy xool ki nga xam ni nodd nanu bisu àjjuma julli jiwul ñoom tam ñu bindal ko contravention waaw soo demee fay ba noppi nag ñu avertir la nag waaw ni beneen yoon mën na dem ba suñu fekkee ngay jaay ñu tëj sa place waaw ñoom dañuy appliquer la nga xam ne tey dañ koy delloo ci wàllu shariatu muhammadiya ñu ni noonu mooy constitution bu ñu mën a doxalee maanaam li nga xamee ne tey mooy seen wàllu dund waaw waaye gis nga jamono dafay dox waaw jamono day dox ba nga xamee ni nit ñi dinañ dem ba sax ñi jox importance julli aljuma maanaam day dem ba dootul bare waaw am nañu yaakaar ni julli aljuma moom day fekk rek nga am jot waaw day fekk rek nga am jot waaw fàtte sax ni alquran moo ko wax waaw fàtte ni maanaam obligation la bu yàlla tudd ci alquran te it ku jàng dund yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga gis ni mu ko digale woon sahaaba yi ak ñoom niñ ko fonke woon ba bu ñu demee bay julli ji sax nga gis sahaaba yi waajal ba noppi sangu farata ba pare jël parfum wu sol yére boo xam ne bu set la wax ni ñi ngi julli ji aljuma waaw ndax fonk gi ñu ko fonkoon xam nga ki fonk julli aljuma ba bu cay dem sangu ba set mujjee sangu farata ba noppi sol yére bu set wax ni ma ngay dem maanaam julli ji aljuma waaw ci fonk bi nga xam ni dañ ko ca fonkoon boobu li ko motivé mooy dañu xam ni lay alquran di sante baatu wa aqimu salaat ni na ngay julli noonu la waxee ni iza nuudiya li salaati min yawmi aljumaa fas awi ila zikrillah waaw su boobaa nag ñu ni mbooloo mi daje su boobaa xutba yi ñëw xutba bi mi ngi mel ni rek loo xam ni salaatu ala nabi la waaw mi ngi mel ni loo xam ni ñaan la xutba juma mi ngi mel ni ki jàng fatiha jàng salaatul fatihi li ci des maanaam salaatu ala nabi li ci des nag fàttali la waaw jàng aaya alquran baak mooy fàttali jullit yi wax hadis bi mooy fàttali jullit yi waaw wax ni ni def ba am yiw mooy fàttali jullit yi waaw looloo taxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan jël xutba yi mu daan def ci minbar mu di ko def question d'actualité waaw yonent bi dafa daan def li daan xew ci jamono mu wax ci loolu waaw maanaam li daan xew ci jamono yonent bi daal di wax ci loolu ñi nga xam ni moo tax dañuy miin benn xutba da nga daan gis ni dañ ko daan dajale tënk ci lépp loo xamee ni xëy na jamono dana ko soxla ñoom ñu ñëw rek daal di koy jàng yonent bi taxaw def ko question d'actualité waaw ñu ni ci xutba ba mu fàttali lan lay fàttali jullit yi mooy liy defar suñu diggante ak yàlla waaw liy defar suñu diggante ak yàlla moom la yonent bi daan fàttali jullit yi suñu dajee mu fàttali leen ko kenn ku nekk mu bàyyi loola xel ni la lanoo tuddee wàllu ragal yàlla waaw taqullaha haqqa tuqatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun waaw yàlla nee na kat na nga ma ragal waaye dëggi ragal waaw ñu laaj nag ni waaw dëggi ragal moom mooy lan ñu ni dëggi ragal mooy nga ragal yàlla ci say kàddu maanaam ragal yàlla ci li ngay wax ba wax lu la wóor ragal yàlla ci li ngay jëf ba jëf loo xam ni leer na la ni yaa ngi koy def te sa conscience tranquille na waaye itam nga ragal yàlla ci xàq jàmbur ak li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan wax muy ni nga ragal yàlla it ci xàq dëkkandoo ñu ni kon suñu daan jàngal ni maanaam na nga ragal yàlla dëgg ragal day bëgg lépp loo xam ni da nga koy sumb ñu ni ci biir loolu nee nañu nga jiital ci maanaam ragal yàlla waaw nga jiital ci ragal yàlla ñu ni kon obligation wu ñu ni julli ji aljuma ñu ni kon maanaam obligation wu santaane bi yàlla waaw yàlla moo jiital santaane wax ni demal jëm ca waaw
fas awi ila zikrillah waaw demal maanaam nga wuy ji woote ga looloo tax ñuy wax ni am na ci xakim yi ñu ni koo xam ni ña ko doon sàkketal dañoo woote ca julli aljuma maanaam nit ñi def sawaal ñu noddu ñooñu continuer seen sàkket ñu ni moom mu solu dem julli ji bi mu dellusee laaj leen ni bi ñu noddee bi may dem fii la sàkket bi yamoon ñu ni ko waaw sa gannaaw lañ ko sàkket nee nañu ci xakim yi dafa ni leen teppi leen li ngeen sàkketaatoon yëpp bu fi mu yamoon ñu bàyyi ko noonu ñu ni ko lu tax mu ni ndax gannaaw ga lépp lu ngeen fi sàkketaat du lu yàlla gërëm waaw ñu jaaxle dafa ni xëy na xaala ma tax mu wax ko wala daf leen mere ndax lu ñu desoon ca liggéeyukaay ba julli ji wuñ jumaa mun leen déedéet yàlla dafa ni fas aw ila zikrillahi wa zarul bay'a zalikum xayrun lakum in kuntum taalamun waaw yàlla nee na moo gën ci yéen su fekkente ni maanaam yéen am ngeen conscience waaw nee na yàlla nee na maanaam su ngeen amee xel su ngeen muusee dem julli ji jumaa moo gën ci yéen ka leneen li ngeen nekkaat di ko def waaw nee nañu xakim ba wax leen nag ni dindiwaat leen ko ba fa mu yamoon su boobaa suñu demee ba pare ñu sax ketaat ko waaw ñu ni waaye ca kàddu googu rek yar na leen yar gu tolloo ñoom xam nañ ni lu nu liggéeyaat ca gannaaw ba nga koy dindiwaat mujj na suñu noddee wala ñu woote ca julli juma ñoom ñu daal di jóg rek daal di dem wuy ji woote yàlla kon woote yàlla boobu looloo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan wax ni jullit yi nee na ci jamono nee na foog ñu di leen bàyyiloo xel alquran waaw bàyyiloo leen xel alquran waaw ndax gis nga alquran nag amul dara lu féete kaw alquran loolu amul waaw loolu maanaam wax ko sax u yàq sa làmmiñ lépp alquran moo ko féete kaw tey ji zikr buñ la mën a jox loo mënta jàng boole ci alquran waaw ndax alquran mooy tey jii buñ doon wax ni zikr am na essence xam nga oto mën na rafet loolu nga gaare sa oto ñu ni la sax oto bi nii la mel oto bi lépp bees la waaye oto bi boo ci solul essence wala gasoil nga taal du def alquran noonu la mel su manqué ci dundu jullit waaw gis nga su alquran manqué ci dundu jullit dañ ko tuddee jullit na baax na solu na def lu ne waaye su alquran manqué ci dundam dafay mel ni rek oto boo xam ni dañ naan rafet na lool waaye amul essence waaw te kat gis nga boo ci defee essence bu fekkoon oto ba dafa xënteeg oto ba am na 50 ans it soo taalee nga gis oto ba commencé dem waaw loolu mooy alquran ci dundu jullit parce naa ko wax benn mbokk ma ni ko kenn waxul ni na nga mokkal sóoratul baqara ba sóoratul naas ndax loolu may la dafa am ñu ko yàlla defal ñu nekk hafizul quran waaw am na ñu yàlla may ñu mën ko ma ni ko dañ ni fexeel ba téere ba it nga am loo ca mokkal waaw mu ni ma man de ixlaas laa ci mokkal ak fallaxi ak naas waaw ma ni ko da nga xeeb ixlaas ma ni ko yonent bi de nee na ñettam buñ ko nangoo mook wàcce kaamil bi ñooyam suratul ixlaas waaw benn sahaaba mës na ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñuy dugg si ci jàkka ji mu ni Muhammad dama bëgg nga seedeel ma yow yonent yàlla bi lu nekk ci sama xol yonent bi ni ko lan laa lay seedeel mu ni ko ma wax ko sama làmmiñ nga dégg ko man dama gëm te bëgg sóoratul ixlaas waaw muy xul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad yonent bi ni ko bëgg gi nga ko bëgg rek dugal na la aljana waaw te boobu xamoon na ni du woo ku mel na ku gën gi mbindéef di yonent yàlla ba pare di ko seedeeloo lu mu gëmul waaw yonent bi ni ko bëgg gi nga bëgg sóoratul ixlaas loolu dong dugal na la aljana moo tax kenn du xeeb li mu mën ci alquran dañ ne li nga mën ci alquran maanaam da nga koy nafar waaw da ngay fexe léeg-léeg nga yëraat ko te léegi ak technologie bi nu mu demee xanaa nga bañ ni bëgguma jàng alquran waaye ni mënuma ci dara loolu mënul nekk waaw bu neexee nag lu ma ko jàng ndax tey ji am sa portable sax boo ko jëlee am na application yoo xam ni soo tegee di déglu ñu lay saar alquran ndànk-ndànk nga topp ci kon kay dooni gisuma ci ku ma jànge wala gisuma ci ku ma nafare am na application yoo xam ni da nga koy teg nga wax benn aaya ñoom soo juumee même ci aaya bi ñu corriger la dégluwaat la nga waxaat ñu ànd ceeg yow kon léegi yombute mi ngi am ci diggante technologie yi am ak nit ki jàng gi nga xam ni war na ko jàng alquran ñu wax nag ni suratul ixlaas boobu
valeur bi mu am ci kanamu yàlla ñu ni looloo tax ngay gis ñu koy jàngal maanaam di ko ñaanal ña nga xam ni ca barzaq la ñu nekk te leer la ñu soxla waaw waaye gis nga la nga leen di ñaanali sa bopp nga ko ñaanal gis nga la nga leen di ñaanal yow maanaam sa bopp nga ko dencal waaw sa bopp nga ko dencal looloo taxoon yonent bi ni ko bul xeeb maanaam sóoratul ixlaas ak doole ji mu am ak njëriñ ji mu am ci kanamu yàlla tey ji soo demee ba ñu présenté la dëgg-dëgg lan mooy doole ka waaw moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokk na ca laylatul mi'raj bi muy dem mu wax ni gis na nee na ci mbugal yiñ ko wan ca safara ak mbugal yan ko wan ca barzax mu ni koo xam ni maanaam nee na ma nga tëdd di nit malaayika ba ko tiim di mbugal mu ni ma nga jël xeej nee na di bëtt xeej bi ci jëwam ba xeej bi di génn ci ndongam muy rocciwaat di ko defaat muy mbugal mu metti mu ni bi mu laajee ni waaw kii moom lan la def ba ñu koy mbugal mu metti ni nee na dëj di ko bokk na ca lam daan def de ñaari bàkkaar yu ko yàlla baalul benn ba mooy waxtu ba nga xamee ni mooy waxtu julli guddi mooy gee suñ ko mënoon misaal fii julli gee daf ko daan nelawaale beneen ba it am na lu mu mokkaloon ci kàddu alquran waaye mësu ko def yitteem maanaam daaw ko nafar waaw gis nga danger bi nekk ci nelawaale gee danger bi nekk ci nelawaale julli gee yonent bi di jàngale julli gee ak valeur bi mu am ba wax leen loolu ñoom sahaba ni leen na ngeen fonk julli gee ndax mës naa gis ca barzax koo xam ni mu ni dañu wax ni mbugal googu ñu ko doon mbugal ñaar a ko waraloon benn bi dafa daan nelawaale gee beneen bi am na lu mu mokkaloon ci alquran waaye daaw ka nafar waaw kon nga gis danger bi ci ne waaw te tey jii ak fi jeunesse bi toll am na ñoo xam ni xëy na bu timis jotee dañuy ñëw julli timis suñu jullee timis ba pare génn nekk ci seen yitte ba gee jot ñu fàtte sax ni gee jot na ñi dem ba minuit jot ñu fàtte ko nelawaale ko waaw te danger bu rëy la waaw te danger la boo xam ni danger bu rëy la ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy jàngale wàllu naar fekk di wax ñu dem ba ku nekk dafa ne xam nga naar fekk mu ni déedéet mën na làqu ci seen biir waaw mën na nëbbu ci seen biir saxaaba yi di insister ni ko jox ñu tegtal yonent bi ni ñaari julli moom mënu ko jullee ci mbooloo yàlla da koy lottalal mu ni ñu ni ko ban mu ni julli suba di salaatu subahi ak julli bi nga xam ni moom mooy julli gee waaw nee na loolu moom naar fekk mënu ko respecté waaw mënu ko respecté ndax hafizu ala salawati wa salatil wusta wa qumu lillahi alqanitin waaw te dañ ni salaatul wusta mooy julli bi nga xam ne mooy julli suba waaw julli boobu moo gën a sax naqadi def ci mbooloo waaw mooy julli suba da ngay seetlu rek ci nit ak tempérament yaramam gis nga guddi gi loo fanaani feebar xanaa doo seetlu bu fajar day jot rek da ngay mel ni ku commencé tane waaw da ngay gis ku fanaani feebar ci guddi gi waaye bu ñu commencé salaatu lay yëg ni yaramam commencé na woyof waaw ñu ni lu ko indi ñu ni ndax foofu seytaane bi lay tënk du bëgg mukk nga jóg rek jàpp rek julli du bëgg lool waaw guddi gi tàng na maa ngi tourné waaye fajar ga rek nga gis nga ni péex bi dugg na waaw te boobu kan nga waroon a jóg jàpp julli li ngay julli ba pare nag booy tëdd wala naan sa garab soo ngay tëddaat waaw kon nag yooyu benn bu ca nekk da ngay gis ni ay mbir la yu yàlla di def ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam pour mu indil ko bani aadam ndax moom yonent bi yàlla motal na ko ci lépp li ci def mooy yàlla daf koy indil tegtal yi nga xam ni moom la ñu mën a basé wu ba dund goo xam ni dund gu yàlla gërëm la yàlla nañu ko yàlla defal ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu